ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall info bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.
sigi fa jaajo mu ne say doom sarsarale wat naa wàcc naa ku ma yaakaar mais sa bigi ku ma fal Amadou Fall Seer Ndiaye Birane Jibi Fall ma càngay góor dëgg bàyyu lalla Fall sëwru mam sey Ndiaye ngunda mam sey Ndiaye dabay mam sey Nabu Ndiaye borom njari waqi borom ndand ak dand borom lambar nang maa yomba bàyyi Cheikh Modou Moustapha Fall maami Cheikh Térif Assane Fall maami Amdi Khady Fall borom mbër baawan borom Madina Fall borom Touba Fall borom Daaru Bayre borom Kawsara Fall góor gi sëgg far bakkar sigi fa jaajo mu naa saay doom sarale kokoy kan alaaji Fallu borom ndi nekk sam bay alaaji Baara bay Cheikh Oumy Mbacké bay Cheikh Abdou Karim Mbacké borom dara sëb jiba mu kol tad bari ko 1000 Fallu gëlës Touba Njaarim kokoy kan jallo jeeri seedi songone damma te jumaay siin bay suñ bada kan bay suñ namp kan bay Cheikh Modou Xaban Mbacké xapuk yàlla nga fa dendey boo naanee mandi boo duyee bari ndox boo tojee bari xaneer kookoy bay Serigne Cheikh Bintou ñu ni kookoy kan Serigne Mbacké soxna loo borom tey fak bay laa Cheikh Maguette Diagne xar loo kookoy bay Serigne Moustapha Ndiaye
la ilaha illallah. ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall info bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.